mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen baaluwaat ak ci kaw gi bu baax a baax mbokk yi tey nag ñoo ngi fii Pikine su ma nee Pikine nag ñoo ngi saalu Faalaye ñoo ngi saalu Faalaye seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Babacar Baldé léegi nag dégg naa dafa changé tur bi léegi nu mu tuddee sax. Malo Seras numéro 2. Malo Seras numéro 2 mbokk yi la tuddee boppam tey moom lañ seet si bëgg waxtaan ak moom ci làmb ndax Malo Seras dafa bokk ci làmb defe naa ne bu ko duppee boppam rek am na loo xam te gis na ko ci Malo Seras mu neex ko moo tax mu tuddee ko boppam laataa loolu nag dama koy bàyyi mu nuyoo ñu doog a waxtaan parce que bëgg nañu waxtaan ci làmb bëgg nañu waxtaan ci actualité bëgg nañu waxtaan ci yi nga xamante ni mbokk yi jot na fee jaar laataa loolu rek ma bàyyi Babacar mu nuyoo wala boog Malo man Babacar bi laa gën a miin waaye Babacar bi daa xaw a diis ma bàyyi Malo Seras numéro 2 mu nuyoo ñu doog a waxtaan bi Malo nuyu na Ousseyn ñu ngi lay fay ginnaaw ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur sant suñu Tuubaa wér sant suñu wasila suñu sëriñ suñu Atex Mbàkke Fàllilu di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm am yàlla nañu yàlla defal koor gu mucc defal ñu kooru jàmm defal ñu kooru salaam ñëpp lu si waay sunt rek yàlla na ko suñu borom defal daraja Nabi Mustafa incha allah. Babacar nga nekk surtout ki nga xamante ni mooy Père Faalaye seen kër defe naa ne da ngaa judd rek fekk ngemb li ci digg kër gi Babacar lan moo ko poussé mu bëre parce que boo ñëwee ci kër fekk Père Jules sa papa di bëre nga fekk Ama di bëre fekk Pathé Baldé di bëre fekk ay ñoom Jacob ak ñoom Pokola nga fekk leen ci kër gi ñuy bëre lan moo la dugal ci bëre. waaw bëre bi dama naan du leen deret moo ñu dugal rek suñu maam moo ñu tooñ rek baabu yow parce que moo fi indi bëre bi mu ne ma nekk suñu deret boo toogee sax da nga bëgg a bëre kon bu ñu bëree rek wàcc nañ waaw bu ñu bëree rek wàcc nañ parce que suñu maam lañ ko fekkee mu nekk suñu deret moo tax ñu continuer noonu rek. mais nga gis li ñoom Père Jules di daj ci làmb nga gis li Ama Baldé daj ci làmb nga nekk xale nekk ci biir kër gi est-ce que mënoo woon xool leen nga ñëw bëgg a dugg ci biir làmb. non waaw billaay walaay xam nga tey li gars yi di wax rek bu nekk ku nekk sa sago rek xam naa ne da ngay xool voie bu gën a yomb nga def ko parce que làmb daa métti trop làmb daa métti trop waxuma man en personnel mais waxuma bëri sax mais yow sa entourage rek ngay njëkk a sonal say mag say xarit sa waa koñ bi ñi la bëgg nga njëkk a sonal. comme nan parce que ñu ci bëri dañ naan làmb dafa yomb nga xëy ñëw benn ngoon ñu fay la 30 millions wala fay la 50 millions nga bëri ñu ci bëri dañ naan làmb dafa yomb ba pare dafa am ay kii yu bëri nga naan làmb dafa métti. ah man li ma gis man làmb yombul parce que 30 millions bu la ko fay rek ni indi na la coow ñëpp da lay teg bët waaw avant tout ñëpp da lay teg bët. am na xaar te fekk xool barki yàlla li ngay dépensé sax li ngay yéen li ngay dépensé doo ko mën a wax nit mais daam ñoo xam ne daa am ay bons volontaires yoo xam ne ñoo si ay bons volontaires yoo xam ne ñoo siy jàpp ñooñu nga njëkk a sonal sax sûrement say xarit yoo xam ne dañuy sonn ngir yow sa waa kër sa papa ak sa yaay say mag say rak waa koñ bi dañuy sonn sa instant coow li fii dugal fii génneel fii loolu moo tax ñu ne làmb dafa metti parce que coono yi ngay teg ñooñu parce que mbër bi rek moom en personne moom dara moom day entraînement ñëw lekk ba xolam sedd naan tëdd mais ñu nekk ak yow ñoo ñooy sonn sa entourage ñooy sonn parce que yàlla ñoo ñooy sonn ñooy def lépp ñoo koy def wala man foofu laa wax ma dama ne làmb daa métti du kuy di dara sax du kuy di dara mais làmb foofu la méttee. mais nga nekk ci kër nekk faak lu mat ñett ñoo xamante ne ay mbër lañ est-ce que yomb na ci benn kër. ah yomb na trop. waaw comme ni mu mën a yombee mooy ñu ñëpp ñoo xàccandoo ñoo dóorandoo xam nga tey mooy àdduna rek bu gaa yi génn si mbokk yi rek day neex parce que ñun ñoo bokk lépp. mais parfois nag da ngay gis ay tiraillement parce que ñeneen ñooy ñëw commencé wax nii mais ñun ñëpp xamante ne suñu xol lu si ne parce que ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi même deret la mënoo bañ sa deret moo tax mu yomb ma fa la ko jàppee daal loolu tax mu yomb. mais nga ñëw fekk Ama Baldé di bëre lan moo gën a tax Babacar bëgg a takk ngemb. non Babacar li tax mu bëgg a takk ngemb man ba léegi xaw ma ko rek deret bi la rek li ma wax sax suñu maam moo ñu tooñ rek waaw suñu maam moo ñu tooñ rek. waaw bu dul moom yaakaar naa duñu bëre ak ndogal suñu borom ñoo fekk ngembul ci biir kër gi fekk sa maam di ko def sa papa di ko def sa rak papa yi di ko def say mag ñoom soxob di ko def sa rak ñoom Pokola di ko def kon tey amoo leen lu def ko parce que moom lañu yàlla natoo daal moom lañu yàlla natoo. mais nga ñëw dugg ci làmb sa tur jiitu la mais ñu gis carrière bi dafa xaw a sooxe parce que defe naa yaa ngi ci 5 combats 4 victoires benn défaite. ñaata 4 défaites waaw damaa juum 4 défaites benn victoire. gaa dugg si commentaire naan booy bee ngi yokk victoire aw ma loolu de Ousseyn daa juum rectifié na ko.
nga am 4 défaites benn victoire mais bi nga dugg see ci làmb teg la défaites yi naka la def. waaw di sant maam Cheikh Fall wér parce que ñun dañoo bëgg a doon Baye Fall di sant maam Cheikh Fall wér parce que ba defati tegloo yëpp am na ñu ñëwoon dem nañ am ñu nekk fi ñu fi nekk ba léegi am na ñeneen ñu gën a baax yu ñëw kon sant sëñ Tuubaa rek li maam Cheikh Fall di wax rek naan ab jullit moom bala nga xam ne ab jullit nga bu naka ñëw si kan nga bu naka ñëw si yow nga ne alhamdulilah bu bànneex ñëw si yow nga ne alhamdulilah parce que ñun dañoo bëgg a doon Baye Fall wax dëgg fi yàlla ba 4 défaites yi ñëwee amul leen lu ma métti barke Sëriñ Tuubaa. xam nga di nga am sa première défaite nga ne non su ma liggéeyaatee mais nga lay liggéeyaat ñàkk nga lay liggéeyaat ñàkk amul ci benn moment boo xamante ni tooguloo nga xàcc bëgg a bàyyi. waaw parfois day am de mais boo dëggalee waxtaan maam Cheikh Fall ak seen benn xarit sama xarit yi may mais ki su mel comme genre bébé ama ancien mbër la sama xarit la sama xarit la sama kal la dañu toog na baax affaire bi bu ne ma réew mi amul leen lu yomb léppay métti na ma tey yow taalibe Sëriñ Tuubaa nga xam man su ma waxee Sëriñ Tuubaa sama xol lay sedd na ma bul bàyyi bul dellu ginnaaw saa su ne dee si nekk rek amul benn problème day ñëw ma gëm loolu nag nekk si di entraîné moom 4 combats 4 défaites di saa su ma xëyee damay entraîné nag damay ànd ak gars yi entraînement yenn saa sama gars yi jour daal ànd ñoom ku si mel ne Pape Diagne ñoom Dia ñoom Liilu ñoom Baye Zal ñoom Lamine Fall ñoo la ànd dem diine ak ñoom David ñu mënoon rey sama combat ma passe kii rek Modou Bër bi ñoom mën nañu yóbbu diine plus de 3 mois ñu si diine sama gars yi ñoom Serif Diallo ay ñoom tukk ñoom ñëpp ñoom Mortala billaay wallaay mais daa man sama ñaari jigéen yoo xam ne sama benn mag boo xam ne ñoo bokk baay Diram Ndaw ak sama benn jigéen Awa Ndiaye dañ ma doon woon baax ngi yàlla bàyyi parce que sa yow noonu la ma leen loolu bokkul ak lee sax lii ndogal suñu borom la rek bàyyi la ñu nekk si rek yàlla baax na incha allah ba ñu bëree suñu 5e combat yàlla may ñu victoire sante ko suñu borom nag ñu xam ne ñu mënuñu rek suñu borom moo ñu may rek du suñu doole suñu dara suñu kattan parce que yàgg nañoo xañ te dañoo may te dañ koy gëm parce que ñun ay taalibe maam Cheikh Fall te dañoo bëgg doon Baye Fall moo tax ñuy muñ te maam Cheikh Fall ne ko muñ kon jeex na dañuy muñ rek ba keroog ñuy dee. mais keroog bi ma gisee bi nga daanee stade bi ñëpp a jóg tàccu nga daw wër stade bi kontaan moment boobu ñëpp dafa mel ne dañ la yéene woon nga am ndam mais nga am ndam daw lan nga yëgoon ba bi nga daanee nga daw wër stade bi. xam nga tey gars yi li may wax rek gars yi tey amul leen loolu mënti jaay loolu yar ak teggil te suñu borom man li ma wax rek suñu borom moo ma yaral noonu mënu ma si dara barki yàlla mënu ma si dara damay mer nag damay def comme ñëpp mais mënu ma si dara sama xol moo may tooñ te gars yëpp la plupart jàmm laa sekk ak ñoom àdduna bi fii sa Pikine la plupart ñu bëri jàmm laa sekk ak ñoom moo si romb naa jox li nga mérité li nga yellool parce que ñu bëri dama dund ñoom loo xam ne mooy dund góor laa dund moo tax ñu bëri di ma topp nii man dama naan gars yi toppal ñu ma ngir làmb ñu ma toppee ngir làmb bàyyi nañ ma parce que ñu loolu toppee ngir làmb yëpp gis nga leen dañoo écarté si yow mais ñu loolu toppal ngir làmb gis nga leen ma naan gars yi kon tey fii nit ki amul leen lay mënti jaay àdduna bi rek teggil rek moo la mën a may parce que gars yi ñoo dagg seen xaalis dem esat ñoo la may xaalis ñoo la lijjantil lépp ñoo la koy lijjantil ñoo la supporté kon loolu ñooñu rek amoo seen fay di la ñaan suñu borom fay leen incha allah. bi nga ci jógee tongalu yàgg bëréwoo ñu jékki-jékki dégg sa combat yàgg nees taxaw na mu nekk ñaar adversaire am tamit adversaire de taille la ñu ciy nuyu ki nga xamante ne mooy Sam defe naa moo taxawal loolu mais combat bi taxaw boobaak léegi bi ma ñëwee dégg naa sax combat bi taxaw na bu yàgg mais bi ma ñëwee taxaw wax ak yow da nga ne ma combat bi taxaw na ci ay wax mais officiellement taxawalagul naka la problème bi demee. waaw boo déggee ma wax loolu mooy dem nañ CNG ñu kii ñu comme ñu jëloon man talaay mu ñu jëloon sax mais ba léegi avance ñëwagul dara ñëwagul amaguñ dara moo tax ma ne kon combat bi taxaw na say wax rek parce que instant yi dara ñëwagul avance ñëwagul amagoo dat moo tax ma wax loolu parce que yaakaar naa ne combat bu tax da la jox avance waaw moo tax ma wax loolu. kon bi ngeen demee CNG ngeen xoolante xool ñu ne baax na baaxul ngeen kii mais boobaak léegi dara duggagul ci gafa gi. boobaa léegi ba léegi man ba léegi kenn woogu ma dara dugg na. est-ce que combat bi taxaw na. man laa mën a jàpp combat bi taxawagul laa mën a jàpp ba léegi de parce que tamit combat bu Samb waroon naa mën a wax ñu date bi dégg naa tam problème date daa am loolu tam dañu ko nangu dégg naa problème date daa am mais avance sa dugg ba léegi avance duggagul. mais combat bu taxawee avance taa dugg nga téye dem waaji. waaw problème bi moo tax man ba léegi ma ne combat bi taxawul ñu bëri waxaguma leen ko man noonu ni ma leen non combat bi taxawul dañoo def présentation noonu rek. sa adversaire tam nekkul di waaj yow dafa mel ni ci li nga nekk nii leerul. waaw leerul kay parce que xam nga tam lu tax leerul mooy jotee ko avance boo jotee avance day leer boo jotee ko avance nag mënul leer loolu la problème bu ñu gisee benn avance dañ koy bëri ji incha allah. kon fi mu toll nii ba fi ngay wax ak yow amaguloo ko combat. waaw ba léegi amaguma combat parce que sama papa woogu ma ne ma avance ñëw na Sadagé woogu ma per baaxu woogu ma kon dama naan kon leeragul
kon fi mu toll nii daal su ma juum bëggoon naa waxtaan ci nees mais comme que jëlu ko avance mu amugoo loo koy wax. waaw comme que jël nga amul lu ma koy wax moom waaw. bu jógee ci loolu damay ñëw ci combat bi nga xam te moo dox diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux parce que keroog dañoo Ama Baldé fu ñu ko dékkee mi ko mu ne maa ngi wàcc sama combat maa Gris Bordeaux keroog Gris Bordeaux dañu ko gis Père Bécaye invité ko mu ne Ama day wax loolu mais loolu du dëgg ci moom Ama Baldé boo ko xoolee mu loolu bëgg a bëral te amul benn combat bu gën a jaalu diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé te nee na xëy na peut-être li Ama Baldé gis ci moom ba di ko daw moom moo xam xëy na da koo ñemul wax jee bàyyi ne rek mais Ama Baldé taxaw ñemut a jëflante Gris Bordeaux moo tax bu ko fay teggi dem bëgg Modou Lo. xam nga Gris moom suñu grand la moom dañuy roy si moom sax parce que ay kàddoom ay wax ju rafet lay wax ay wax bu responsabilité lay wax moom da nga gis si moom sa du roy si moom parce que wax yi muy wax moom tey day mettre mbër en valeur moom Gris Bordeaux day mettre mbër en valeur parce que wax yi muy wax day tax ñu rafetee mbër yi ay mais moom boo waxee loolu waaw moom xam naa xale ma toll fa mais Ama Gris Bordeaux ñoo njëkk a bëre moom bu mu yàkkam di moom Ama ñoo njëkk a bëre bu ñu bëree ba pare moom Ama bu ñu xool Ama Modou Lo moom Ama ñoo njëkk a bëre Ama mënu kaa tegg fi ne ni bëre ak Modou Lo foog mu bëre moom ba pare soog a bëre ak Modou Lo mais Ama chaque jour dañu doon dégg ci waxam muy wax que ne moom titre roi des arènes lay bëree moom ala kulli haalim moom day bëri roi des arènes te da koy andi Pikine te est ce que nekkul bu Boy Niang bëre ak Modou Lo ba noppi est ce que dina mën a jot ci roi des arènes fekkee Boy Niang daan na. waaw xam nga tey nit ku nekk lu nekk sa xol ngay wax sa ngëm-ngëm ngay wax rek Ama moom daa yàgg rêve roi des arènes mais li su mënti am Boy Niang kii Modou Lo bëree Boy Niang daanu bëree Ama daanu su bëree Boy Niang daan ko bëree Ama daan ko. fan ngeen teg loolu. non ñun instant bi kuréel bi lañ bëgg a jël teg ko fii bu ñëwee si Boy Niang daan bu ñëwee si Ama daanu fu mu si ñëw daanu. Modou Lo nag yàgg naa xam seen sax yéen waa Pikine de ndax defe naa nag jooyloo na leen jooyloo ba ngeen bëgg a dee. waaw grave mais kii Ama ak Boy Niang dinañ ko faj incha allah dinañ fa mos suñu rongoñ ba neexee suñu borom incha allah. mais diggante Ama Baldé Gris Bordeaux naka nga gisee làmb ji ci wàllum xeex bi parce que Ama Baldé Gris Bordeaux ne képp ku koy tegeel pied droit moo la mën. xam nga c'est que xam nga Ama kenn mënu kaa natt ay bërëm tey bu ñëwee day xeex wala suba bu ñëw bëre gis nga comme moom Tapha Tine daa ñëw xeex gaa yi ba nga xeex mu bëre Ama kenn mënu kaa natt xam nga Gris Bordeaux moom lu si mën tam da ngay xeex. waaw foofu laa bëgg a jëm. xeex moom foofu la est-ce que xeex bi dina ko arrangé. non Gris Bordeaux lu muy arrangé lañu parce que Ama vite fait bien fait lay bëree. waaw Ama la lay bëree. am nga yaakaar Gris Bordeaux Ama Baldé jàkkaarloo Gris Bordeaux combat bi gaaw 2 minutes 3 minutes. waaw bañ a gaaw dañuy bëri barki yàlla Tapha Tine Gris Bordeaux pour Tapha Tine dara te Ama daa xeexam moom noq ko daan bëri du benn. bu Gris Bordeaux bay gën a gaaw sax te Gris Bordeaux xam tànk droite lay teg Ama daa bëgg tànk droite Gris Bordeaux bëgg tànk droite day neex day copp xam Tapha Tine gauche tegoon sax mu metti mais kii droite lay teg kii teg droite day gën a neex Ama loolu bëgg booy teg tànk droite day gën a neex si yow day gën a neex si moom waaw. lan ngay wax waa Pikine parce que nag defe naa ne yaa ngi waaj boobaa ak léegi toog di xaar lan ngay wax ak ñi nga xamante ni ñooy bëggee nu mu tuddee sax man tur bi mënu ma koo jàpp maa la saa si ma. waaw waa Pikine moom sama waa Pikine lañ parce que waa tamit li ma mel la ñoom la rek parce que saa su ne rek gars yi moom li ma leen jox lañ may delloo rek barke Seydina Mohamed man damay tiit man sama quatrième combat may bëri sama nekk sama quatrième défaite mbooloo ma yóbbu fi sama tiit parce que ma xam ne man joxul ma làmb aw ma victoire yoo tax ma war a yóbbu lii mais gars yi cër ak tegal bi la jox rek ak yéene nga am si ñoom ak dafa duggante ak génnante ak ñoom moo tax ñu yéene la lool du leen dul lool di la ñaan am fi jàmm Pikine am jàmm roi des arènes bi ñëw fi muy Ama ak Boy Niang ku ko si jël baax na roi des arènes yàlla na fi ñëw incha allah waaw di nuyu na sama benn grand nu mu tudd sax bara meng xam ne moo nekk fee naa tànge mooy jàppale sama benn boy Zal lunette bara meng moo ko financé muy liggéey ak ñoom mu laa yëpp bara meng moo leen financé ñuy liggéey di ko ñaanal jàmm sama grand bara meng kenn du moom di nuyu sama grand moo tombo di nuyu ñoom suus di nuyu ñëpp waa café gi di nuyu ñëpp di nuyu sama papa Ama Baldé di nuyu Zoko bi di nuyu Pokola di nuyu waa salle bi ñoom Boy Jules Badara sama doom bàjjan Badara di ko nuyu baax di nuyu suñu patron Boy Jules ak sama patron Saba di ñaan Souleymane Mbaye yàlla na ko yàlla may ndam ba Balla yàlla na ko yàlla may ndam Boy Jules yàlla na ko yàlla may ndam di nuyu ñoom Mbaye mooy fils de Dourkat yi di nuyu ñëpp waa salle bi yëpp suñu mag sondeel di nuyu staff bi di nuyu ñëpp di nuyu sama papa Fallou di nuyu seen coach Jara Fall maa ngi nuyu ñëpp daal salle bi ñëpp maa ngi lay nuyu ñoom Modou Mbacke ñoom Sigo ñëpp di nuyu sama papa sama xarit sama trondo Lawma mooy number one xam nga moom ma kaa bëgg ma ñaari mbër laa la supporté si làmb Moussa Dioum Malo Seras amul kenn ko ma bëgg man ñooñu nga mës a supporté ci làmb man ñoo laa supporté Moussa Dioum Malo Seras lan moo la neexoon ci Moussa Dioum ba nga ko doon supporté Moussa Dioum moo ma yar fii ma doon seetaan comme mi ne fii dama bi gën téye ma foofu ma ñoom Malo waaye yow
man Moussa Dioum man sax comme Moussa Dioum noonu la parcelle baalaat bu na ma seede Moussa Dioum numéro 2 mu ma seede Ousseynou mu ma seede waaw ñoom ñëpp fa laa leen xamee ñoom Moussa Dioum numéro 2 ñoom Oninga ñoom kii nu mu tudd sax waaye Ibou Ndiaye Obali waaw ñoom ñëpp fa laa leen xamee ñoom baalaat gaa yëpp ñoom aatu gaa yëpp fa laa leen xamee ñoom zëm Moussa Dioum moo tax ma xam leen di nuyu waa parcelle yëpp di leen nuyu ñoom ñëpp di nuyu surtout waa Unité 7 xam nga foofu sama kër la que ñoom Moussa Dioum di ñaan sama papa Moussa Dioum yàlla ko yàlla xaar àjjana yàlla àjjana doon këram dinaan sama turandoo Malo Seras numéro 1 naka gaa yi jël gaa yi lu ñu xaar boobu ba léegi ba mu daana mojja ba léegi kenn jëlu ko ni nga ko jël di ñaan sama xaritu xol Jabar la junior barke Seydina Muhammad damay toog sa am waaw damay toog waaye su ma gisee fotom rek wala non waaw di nga ñaanal jàmm yàlla ko yàlla xaar àjjana Jabar la junior moom kenn du moom incha allah mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan